asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróomi fan ci weeru safar muy weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaari fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak màggat ak nay. allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal bughd. allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal bughd. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na koo xam ne bu nekkee ci xat-xat bu ñaanee yàlla mu nangu ak ñaanam dina ko bégloo maanaam dina def ci moom mbégte. kon nay bëril ñaan yàlla ci waxtu wi mu nekkee ci ak jàppandi muy waxtu wi nga xamee ne mi ngi ci jàmm ay mbiram di dox. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaa'idi wal kurabi fal yuksiri duaa fi raqa. rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent, timis juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.